barkeb Seydi Ibrahima Fall li mooy wolofalu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu tuddee borom talaata bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ma jox bayit maam Cheikh borom talaata mel ni moom xam naa ni xas na faata ma jox bayit maam Cheikh borom talaata mel ni moom xam naa ni xas na faata ka gàddu mboolem ndami pincu Bamba du neex a xam mu nga ca biir lem-lem ba ku maanu góorgóorlu janoog mayam ya ku ko deful tàbbi ca biir saay-saay ya Cheikh Ibra ñàkkul waaye may ñu ko dara lu mu yor da koo jënd ca njëg ga mi jara jëfal sëriñ bi la defoon liggéeyam Cheikh Ibra weetul Bamba moo di nekkam ndax doonu gindi faal ngëneelu yàlla yaay leer ci lëndëm ku la seenu gis la yaay lamp biy leeral lu Bamba xàll nuurul xadim nga lamp weex nga tàll boo doon kafe Bamba di kaas bi lay tiim ci péncu yàlla lala Bamba sante yaa di murit muridi yow la nuy roy murit bu doon xar lamp rekk ciy kuy yaa di xasaa it bu ko jàng yëg ko kuy lekk kaani faaw saf ga dar ko te turu yàlla fun ko tuddee yëg ni yàlla di yàlla lamp moonu gindi Baay Faal bu dëggal daa di mos ci leer yi maam lamp Faal mi saytu géttu góor yi ku mu jafal nga tàkk dootu loo fay te ku mu maas kuuraa nga tàng bay rey yàlla nag nu maas jafal nu bandi jolli te nuyu naa la mbaddanee ma selli ku mu yafal nga suur ba far di fudd gàtt ba suur way xëy fi dal lay tudd maam Seera Faal Bamba ko belle ràññe te lu nu belle ràññe fuñ ko ràññe daa yàgg daa tàgg fu kenn dul jot kun masa yónni moo la xàllal moo mat ka xàll yi sulli dëgg yi la jëfe woon laaj leen ko lan mooy firi maam Sóoru Faal yow yaa di xayru maam xayru Faal maam Ibra Faal maam Sóoru jooy nan ba sonn ci sa tur yu neexi Cheikh Ibra Faal yaa gën a neex di neexi garabu Bàmba lamp mooy ki koy gësam moom la nu sor ràng ko angaari ngërëm mooy kiy waddal njariñ ya nekk foofa xadaratul ilaahi lamp koofa moo bëf ca buntu ba di baabullaahi yaay buntu mboolem lu fi baax wallaahi baabul ilaahi baabul muridiina waaju ko noonu teg na xol ba coona yow yaa di nof laay nooy nga yaa ko noppaleen ñi la xamul ñoo lay wutal ak ndendaleem ku téele yëg ku may la toog yaa jékki sa dundawey sang nekk rekk gàcce ngalaama Seydi Ibra Faalu murit da koy saxal ba faf di xaalu yaa di ki jeex tàkk ci Xaadimul Rasuul kuy sikk say ñam kooka kay dakaa mosul say ñama neex say ñama fees ak leeru Xaadimi ga te moo ca tuuru ku ñam ci say ñam faw rek mu rekk yàlla nañ ci am taalibe dëgg Cheikh Ibra Fall baabul muridullaahi xol bu ko noonu xal ku wër na laahi xol bu ko def sa war a kay séddoonam jëmmam ji jëmm jooja am na coonam ku noonu maam faaw mu daj ay coonam noonu ko wóorul ku ko noonu koonam lu teeñu nangul Cheikh Ibra Fall jagleemi ndem bëgg ngeen a dallu seen bàmmeeli jëful lu tax ñu xeeb ko weex na tàll barkeb Xaadimi ku ko jàpp jàll Bamba ko tànnal jagle yam ko tànnal Bamba ko sànni te du daanu déggal sa ñàkk jullee ñàkk woor mooy wax ji waxkat bi bàyyil wax ji yam ci jëf jël la wax ku mën te jëf du jël njël ay wax du togg añ ma jëfkat bi jëlal te noonu maam mooy dëggi xalku ñi xalku dëgg seeni xola banku moo yéege saa yëg ba ma yëg ko way ko daa Mbàkke nee na làmp raw na xan ko loo dégg baa nga gis ko lamp raw na Abdul Karim Touré la wax wér na ku dem ba yegg dootu sikk dooleem maam Seera Faal Bamba ca wàccee coobarem mooy kenn kook du masaam ak ñaareem ku sopp maam malaaka yaa lay bandeel say ndaw a ñaqal sëñ bi génnee seen xalal liggéey bu sëñ bi sum mu jox leen ca ndigal maam Seera Faal lalli nga mboolem lamb yi yaa daante daane sakk mboolem kàmb yi tey yoon wi leer na nooy na sant laa war Bamba la mandal lamp noppi nga mar ku ne sa kër tey jàmm rek ka fay xew yaa jàlle góor ñi ngir sa buntu lañ aw yéegoo te yàgg ko la roy di daanu ngir bokkuloo fekk kenn ak cosaanu ngir yow dangaa yàgg ba leen di lenn ba tey de yaa ngi wéy di gën di kenn bu lenn dul lenn nga wéy di lenn li lay xebet la seeni xol dul senn Cheikh Ibra Fall ma nga mboolem leer yi Cheikh Ibra Fall gàddu nga mboolem cër yi Cheikh Ibra Fall moom nga
yu baax a baax yi Cheikh Ibra Fall moo nii bëggal sun taax yi Cheikh Ibra Fall bëgg loo nga mboolem gor yi say xara ngi di teewlu tey sa bari Cheikh Ibra Fall kàddoom ya moo nu gindi adoom ya moo duy sunu bépp xànni adoom la daa wax ñépp doon fi ay gone Cheikh Ibra Fall gaa yi la gëm ñoo fi taneem amul lu muy yemoon du nit du jinneem maam Cheikh Ibra Fall fan la la Bamba tànne yaay tànn bin tànn ci biiru tànn ngay tànn waat ci tànn yaari tànn yaa tànn ak Baay Faal ci biir murid yi maam Cheikh Ibra Fall lew na la mboolem may yaa ngi xas sa kaw du neex a tudd te bari waay baa tax du neex a saytu te moo ne fii lu tuuti rek lañ fii gis bu xëllëgee mu doon fi jal bu dul tas say may ak mayu gaay comme may ak moy bambaala tal xëpp la faaw ngay boy yaa teel xëy bale boroot di taxañi ba nga ñëwee la gaay jug di toxañi yaa di ki yeggaay ci Seexi Bamba sant la war na làmp jël nga ndambam yaa xit bi gët yi def ci tuuf ñu xoole yaa am njariñ yaa ka boole yaa ñit bi gis sëñ Bamba yaa di làmp njukkal la war na yow la Bamba samp baabul muridiina di jaari waay ba mooy tegtaluk Bamba ci àgguwaay ba ku àgg dootu sikki mbiri waaji yàlla nag nu may nu am xadaal xaaji yaa mën a saytu mbir yi biire loo ma sa wax nanu ko takk téerim laajal ma naar ba doon ko jéem a jiite yaa dem ba gànnaar indi lam fa fàttem yaa gën a gaaw melax ci biiru ak tawam yaa gën a fóot dënn ci rëng-rëngi waxam yaa gën a xam la tan di nekkee néegam saa bu guddee muy xoole booleeg tekkam day teel a dugg nekk te yéex a génn bul wax lu ñaaw ci tan xamal sa tànn saytul sa mbir ba xam bu wér la lay jariñ ndax ñuul du weex xam nga ni fariñ du këriñ Baay Faal bi góorgóorlul ba doon am maam Faal te mën a napp la ko dàqay am gaal ndem am nga gaayeen saa ñu nappi jillaam kiy saytu mboolem gaali mooy maam xàllam maam Seera Faal du nit du rab du njuumam moom la mu doon jàmm ñépp dañ ci muuma tey Ibra Fall la Bamba wéet di koy wax ba mag ma dégg loola lay wax suñ Bamba ne fa ko yàlla teg fa la ko teg loola waral waxam ja Bamba daa bi Cheikh Ibra Fall gàjji nga teenu mbégte ba ndox ma wal yaay sant am ñooy sant maam Ibra Fall yéeme nga jéggi nga dayoo maam Ibra Fall baykat nga bay nga sa bayu maam Ibra Fall yéeme nga jéggi nga dayoo maam Ibra Fall baykat nga bay nga sa bayu sa melokaan rek la gaayey seen Bamba la xool ba mu neex ko def la buntu maam Ibra Fall amul ci fenn nawleem maam Ibra Fall yow yaa kër yi ak jagleem yaay téere boobu waaju ko jàng te jëfe gis naa ci daam koo ko ngërëm du ko jafe yaa ñàkk jot mosoo di génn say ndigal ñun say gone yàlla nag nu fab di nu tegal fa yàllay sédd dara jàng maqaama ña sopp maam ñooy dégg seen jaaraama ña gën a sañ fa yàlla noonu wuñ koom ña gën a diis fa yàlla bëgg nañ koom maam Ibra Fall amul ku am cër di ko bañ te ku ko bañ gi nga ko bañ moo lay xañ ngir ku ko bañ ñu baax ñoo lay muslu loo jëf mu mel ni mbedd maa la seexlu yaay ball ay ngëneel yu rëy kat yàlla na nu am Baay Faal ci dooma ki yaay samp Bamba yàlla bun la teggi yaay àgg waay ba yaa ngi ca peggi lamboo fa yàlla boo fa lamb yaay nuurullahi Bamba moo la jàmm jar nga fa yàlla Faal sa njëg seer na yow amuloo njëg ndox ma ngeer na dund la rek mooy taxa mos ci yow dara yàlla nan la mos ci dara jay jaw fal fara yàlla nan la mos te lay jëfal ci saa yi ndigali mooy suñ xont ñun Baay Faal Bamba la xool defal la kàttan gu bari te sikk maam gëm la dem leen te tëri ñiy sikk maam Cheikh rek a tuuti yéena tilim te yéena dem te fóoti ku ab xolam xippi mu gis lu jàll gis yàlla na nu mos ca ñam ya leeri lamputis ndoxoo wexoo waxoo lu tax ñu boddi ña jëm ca Bàmba ñépp yaa leen ñoddi la Baay Mba sedd am nga ci angaarum maam Seera Faal rafet nga yaaka taarum lay Bàmba sedd am nga ci angaarum maam Seera Faal rafet nga yaaka taarum rafet ci biir rafet ci jëmm ak meloom Bamba la fal maam Cheikh la faw nga falu ngëneelu yàlla yépp far nan booloo tàbbi ci jëfi Siidi Ibra Faalum jëf nga ba am ngërëm ci Bamba yoon jox nga ko guddi ak bëccëg suba ngoon añu murid yi yaa ko togg yàq ko ku ñam ci aññe war na kan nga sant ko yaa wër sëriñ bi at ba gis ko maam Seera Faal war nañu jummi kër ko yeesal si njébbal foofa kat ca booba yaa njëkk ji njébbal la doon koo tooba xamal nu fa na ni
jëmee ca Bamba xamal ñu tuut ci Bamba ak dayom ba sukk diraam nuyoo su jot te di joxe Cheikh Ibra Fall xal nga yoon wu niy texe xalbun salim rekk la yàlla faale Maam Cheikh Ibra Fall loolu la fa indaale yaatu yéwénte maanu jekki te tabe yoon wi la jaar ba yéege góor yun dul dabe yaatu yéwénte maanu jekki te tabe yoon wi la jaar ba yéege góor yun dul dabe say des la gaa yi noo sa bopp ba léegi fa yàlla làmp am na noo fa toogee rijaal yi ñoo nga wër di defay sàppe te ni nu jàppee faala raw ni nu jàppe rijaal yi ñoo nga wër di defay sàppe te nañu jàppee faala raw ni nu jàppe kàttan la feese kum gane nga am ganu ñeent fukki góor lay boole daal di leen yenu day def di def lu di falak di folli yoon wi mu jaar mooy yoon wi nañ ci dañ ci ñàlli day def di def lu di falak di folli yoon wi mu jaar mooy yoon wi nañ ci ñàlli ñu bokk teen faaw ñu laxo sooy goj ñoo ngi dëgër loo làmp def ko suñ doj fobal sa xel xalam ci Cheikh Ibra Fall moo di borom jamaala ak jalaala ubbil sa nopp déglu waxi làmp taataan ka sab xol ko mu mën koo dàmp ku teggi saw yoon daa di teggi dëgg ku teggi dëgg yàlla dal koy fëgg maami sëriñ Moodu Amin te mbër la kuy sikk maam ba dem ci yàlla cor la kon xippi leen xippi gu ànd ak jàmm te sax di sàkku maami sëñ Cheikh jëmm bàyyi sërif di maami sëñam di xadim waaju ko jàppee nit de am nga matadim ku leeri làmp yi di dal ci sab xol ngay yëg lu jàll yëg ci moom mu lay fal ku leeri làmp yi di dal ci sab xol ngay yëg lu jàll yëg ci moom mu lay fal bàyyi sëriñ Abdou Sakour mbër la ku weddi góor ñu jox la buur mu yar la nan bokk delloo naar bi suñu xorom si la làmp doon ñot di lu far na ak si ku mënta yëg na làmp Bàmba toll dangaa tawat ci yëg te aw ci ñàllum loo mënta bëgg yëg ga daa di dàqu dëggal mu ñot di yëg ga ak fum làqu te bëgg maam Cheikh moo di gën bëgg ngir ku ko bëgg yàlla dal lay bëgg te bëgg maam Cheikh moo di gën di bëgg ngir ku ko bëgg yàlla dal lay bëgg ku jox sa lépp yàlla jox la lam lay joxit du coono ak bànneex la maam Cheikh Ibra Fall turam wi moo di ismu day dafu day jalbu di maye jàmm maam Cheikh Ibra Fall turam wi moo di ismu day dafu day jalbu di maye jàmm maam Cheikh Ibra Fall turam wi rab da koy daw suru turam mooy suru turu yan yi naw maam Cheikh Ibra Fall turam yi day fekk lu sori tuddu turam sant ko firndeel na goreem maam Cheikh Ibra Fall tuddu turam di ko kafe dana waral loo dugg loola day jafe suru turam bari na ay ngëneelu ku gëm ba noppi sàkku jil ak wóolu suru turam mooy siru turu Bàmba yi turam dafay yéege ne turu yàlla yi mbalaanu gaynde muus da koy buuxante ngir ku ko sàngoo kay da ngeen rayante yow yaa di gaynde muus yi yaay seen baayu bu leen di tëkkale watul ma yooyu Cheikh Ibra Fall géej la gu yàlla neexal nan naante sangu kooka duñ ko jeexal màndal ñu say géej ba ñu màndee màndi fegal nu ak wéyu fegal nu bàndi man Ibra Fall foo nekk nam nu naa la te duma dañ di wax la sopp naa la nangul ma sàng na mu doy ma sëkk te nga musal nu aar nu bun nu fëkk fegal nu kook saytaane moom xol ba su ngum ko cëppeel ko mu mooy dogal ba fegal nu gaay yi woote tey naxaate xippil nu ban xam gaaya def yabaate fegal nu gaaya réere yoonu yàlla di kaala wuy woote te naanu fii la may ñu ci yow mi gën lu ñëpp soxla baabul ilaahi yaa di bunti yàlla may ñu ci yow mi gën lu kenn foogu te jox ñu toogukaay bu kenn toogu may ñu ci yow mi gën ci am lu nekk am nga dogal fa yàlla moom mi sàkk may ñu sa leer may ñu sa biiru baatin yàlla nan la am ci barke saaru yaasin may ñu ci xuurul aynu wal wildaanu na nga nu yombal mbir ya jar di sonn te may ñu kaas ci géeju laa ilaaha nang nu fegal di gumba baa di naaxa ndonga yemal fi le ne kii du jeexal nangul nu ñaani way wi nang ko neexal ndonga yemal fi le ne kii du jeexal nangul ma ñaani way wi nang ko neexal borom talaata fii la yam yéen gaayi moom rek la ñuy wër du nu mës di tay borom talaata fii la yam yéen gaayi moom rek la ñuy wër du nu mës di tay subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin